ñun dem nañu walu gor ga ja walay baxal jamni haylallah wate ji ci jamono ku wedde fay dom ngalat ca waylun haylallah Allah wa taji ci jamano ku wedde fay dom ngala ca waylun haylallah haylallah wa taji ci jamano ku wedde fay dom ngala ca waylun haylallah wa gor ga ca walo moy nor kawno la ilaha haylallah ñun dem nañu walo gor ga ca walo e baxal jamni haylallah haylallah wa taji ci jamono ku wedde fay do ngala ca waylun haylallah haylallah way ka nga ki fode tek nañ fa tere ñew nañ di rami haylallah haylallah wa ka nga ki fode tek nañ fa tere ñew nañ di rami haylallah haylallah wa ka nga ki fode tek nañ fa tere ñew nañ di rami haylallah haylallah te ku naan ñu ramula ba jaamu jaxé nga dem jinaani haylallah haylallah te ku naan ñu ramula ba jaamu jaxé nga dem ci naani haylallah haylallah wa mbole maqama jonen ko yaram ñu dem ci naani haylallah haylallah te ku naan ñu ramula ba jaamu jaxé nga dem ci naani haylallah haylallah wa mbole maraqib aghi maqama jolen ko yaram haylallah haylallah wa mbole maqama aghi maraqib jolen ko yaram haylallah haylallah wa mbole maqama aghi maraqib jolen ko yaram haylallah haylallah la ilaha illallah haylallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah haylallah la ilaha illallah la ilaha illallah haylallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha kulannandal la ilaha haylallah agale liggey bi serigne bi ñaanal ñu ñu wara mëna tagoto waye bala lolu dafa am ay yebane yo xamne dañ ko fi wax dañu dafa am pochette buñu for pochette bi nak xaliss gambi la def waye borom waxut ñaata la ak benn telephone amna tamit ay telephone yo xamne
dañu reer fele ci keur Ablaye Diallo moy keur gi ñu jakarlo nalé ay téléphone yu for la ku ci am xibaar rek baxé ñuko ku ko for wala ku ci am xam xam dal ñu dimbalanté ndax bës bi bës yalla la bësu yokuté la bësu sakku tiyabu ak sakku ñaan lolu moy li nga xamné mom mo waral bës bi wayé du lenen légi nak liñuy ñëk wax waxon nako falé moy mbokk talibé yi dafa jambat bo xamné ñaxtu buñ doon wax xamna né Velingara duñ ci tayi suñ fi nekkon wër wala ñaari wër duñ fi tayi suñ fi yëndu won tamit duñu tayi waye dañ leen indi defam ay borom auto yo xamné dañu bay seen itte indi leen ñu waxantu heure bo xamné ci lañ wara dem lolu ñu sédde ko mo taxoon ñu waxoon ko ci kanamu sëriñ bi bu mu nangul ñuko jotta bi duñ bëgguñ mu naaje bëgguñ mu naaje bëgg nañ nak bala kalifa yi ñew lu mel sëriñ Bara Ndjay ak Mahmoud Cissé ku fi nekk mu ñew sen ci ay baat ci waxtaan bi yeul secrétaire waxon na leen falé gambu nekul sikar kesse sikar bi neexna lol waye nañ bay xel waxtan kadi ñom tam ci lañ bok ku fi nekk ci ñom mu ñew sude ñewaguñ ngeen ko tene sen sikar be kenn sa ñom ñew ndax xamna ne serigne ci inshallah legui tay ñu genné cese kon na Mahmoud Cissé taxaw na bung fale ngandala de inshallah ma ngi deglu sa émission lélé ci sen FM bobu di ci waxtan waxtan yu am solo way nak xamna né gattar rek inshallah lu melni juroom minute wala ñaari minute inshallah assalamu alaykum waaw Assalamu alaykum wa rahmatullah ba nekhna alhamdulillah alhamdulillahi allazi جعلنا متصابرين وعلى البر وتقوى متعاونين وعلى حاجات الدنيا متساهدين وبأحكام شريعة الإسلامية متحاكمين الحمد لله الذي جعل لنا متصاورين وعلى البر وتقوى متحاونين وعلى حاجات الدنيا متساهدين وبأحكام شريعة الإسلامية متعاكمين وبسنة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم متمسكين في الله وأصدقائي في الله نعيكم بلسان الحضرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكي نجلين دنيو نجلين دزيارة نجلين دوكيل بباكي بسبي دي سنتي الله كي تيو جيني الله باخي بني تيو كي بسبي ñung koy ñaan itam yal nañ ko yag teewé ndax non na la in zakartum la asidanukum bu ngeen may sant rek may len do doli kon yal nañ fi yag teew suñu kelife yi yal nañ fi yag lol te wer ku melni maulana cheikh jamal bari
ak ku melni maulana cheikh sayed bou omar kebe ñu ngi len dondotel bu baax mbokki maulana cheikh sayed bou omar kebe ci keur gi jarna bayandiko xel bu baax nit la ko xamne tay xet bo xamne sax cheikh imam moko sante moko sampu xet bobu maulana cheikh sayed joxnako ciir rabati na njabotou cheikh njabotou maulana mohamedul kabir bari kon cheikh sayed ñu koy ndokkel lol bu baax jangu way la ci bepp talib bu mu meuna don ku nek xamna maulana cheikh sayed naka la mel ci biir keur cheikh imam kabir mbokki lol jangu way la bu baax cheikh jamal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ben way dafa ñew laaj ko nako nit su fi way juram baye ko lan moko war ci gannaaw way juram mune ko muy koy ñaanal yalla ñewol la rawantu won ak mom muy feddi war ma ba kon cheikh jabal mom itam ñu koy ndokkel ci lol bu baax kan may maulana cheikh mohammedul kabir bari sahibul fuyudat rabbaniya fi ci weli ngara alquran mo ñu jangal cheikh imam te bobu cheikh imam mo ngi fi way cheikh imam bobu ñew gud weli ngara ndax yantabi sallallahu alayhi wasallam bu sa pagiam de sujud da nan sawada lek sawadi wa khayali yalla sama jëm ju ñuur ji ak sama ruhu bi ñom ñep ñu ngi lay magalal de lu sujudal kon cheikh imam limu wote su ñuulu doon rek ñu xamni du mom ndax loolu la yonnabi sallallahu alayhi wasallam déclaré won yalla xamalon ñi nak kan moy cheikh imam ma ngi jiddu ci 1937 1936 1936 ben aya moko tektale ci alquran alquran ba alquran jeex ben aya rek nga meuna fekk mu jox la 1936 6666 aya aya alquran nek na juroom ben jinne ak juroom ben temer ak juroom ben fuk ak juroom ben way ben aya rek nga fay fekk mu jangale judduk cheikh imam ci 1936 wa salamun alayya yawma wulitu wa yawma umutu wa yawma ubasu hayyan soko calculer rek mu jox la 1936 salika hesam du bariam ci demu way salika cheikh imam kabir bari tay ci weli ngara wa salamun alayya hamda jam ju barsek yawma wulitu ci judu gi ma judu jam la xiwal la natange la tejj ko ay jafé jafé la wa yawma umutu wa yawma ubasu ayyan bo lejé ba mu wara delu suwat fofu itam benen xiwal lay delu donat kon alquran jangal nañu cheikh imam ma faradna fi kitab min sayyin bayyu ci bindigi yalla bind nit yalla bayiwu ci dara ma faradna fi kitab min sayyin bindigi ñu bind nit dara manki wut lepp matna wala ma faradna fi kitab min sayyin téré bi bayul dara fofu yam rek sa xam xam mo fa tollu ganaw bi nga xamne yaay cheikh imam mu ngi taggo mu ngi yëkëti loxo naan maa ngi dem de waaye bàyyi naa leen jëmm joo xam ne su ngeen ko déggalee topp ko da ngeen sax aljana su ngeen ko déggulu topp leen ko boo liggéey daañu leen dàq ci hadara bi lii la soxnaa wa gaajo tàgguwante mboolo mi ci 1966 ci la soxna wa gaajo génn waaye mu ngi yëkkati loxoom
ne bayena len jëm jo xamne su ngeen ko respecté fonku ko da ngeen sax aljana waye su ngeen ko joxe gannaaw safara ngeen jëm wa man arada anu fa innahu yamilu yawm alqiyamati wisran aya bobu rek nga meuna xol ci alquran mu jox la 1966 de tagu gi nga xamne soxna wa gaju tagonako wa man arada anu ku jox gannaaw cheikh imam kabir fa innahu nako wa joju nga xamne mo contre cheikh imam yamilu yawm alqiyamati wisran bo legge bakkar yu bari la yandat dem ak mom safara mbokki ne dal wat sunna yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yaronte bi waxone inna allaha yabhasu fi kulli qarrin man yujadid segal bu nek yalla dana yabal ko xamne moy besalat deg gi ci dina moy fecc ay yu lentiya lol nak mom la yalla jox cheikh imam bab bi leron na dembu ci yonentibi bab bi leron na ci abdul abbas ahmed tijani waye bab bi gëna leer tay ci cheikh imam kabir bay moy batu la ilaha illallah kon ñu ngi leen ndokel bu baax cheikh imam be nga xamé né mo ngi waata fayda bi nga xamné xam yalla mom daf ko andi walé kenn xamut cheikh imam kenn la xam yalla waye bima waje fayda bi ci 1975 babakar mo ñeuk jël faydu bi ci cheikh imam maulana cheikh sahid babakar mo ñeuk jël faydu bi ci mom bako rasulullah wote ci makka babakar mo ñeekon duggu jël ko ci mom niro na de ndax du benn bi tilkal ayyam ca makkatal mukarrama nu daawilaha bayna nas mom lay indi tay ci weli ngara ni ndatal wa weli ngara yeb 5 minutes lañ ñu may wala ñaari minutes bu ko defé nak 1975 bobu cheikh imam wote yalla ng koy jangali ci alquran ya ayyuhal amunu ittaqullaha ma sidiqin ya ayyuhal amunu yagn gem yalla ittaqullaha saxle ci ragal yalla wa kunu tagne nek ma sidiqin andak cheikh imam ciotu bu deug bu moy wote ñu ngi leen do ndokel bu baax baab bi baab bu rislo may baatu la ilaha illallah assalamu alaykum li yalla bindi yeb mu ngi ko bindé ci baat bi baat bi rek mom lañ topé maulana cheikh sayed bu nomar kebe deglo nañu baat bi dagal nañu hadith yonent bi deglo nañu alquran maulana cheikh sayed ken xamuko ken xamul maulana cheikh sayed kuru cheikh imam kabir bari kuru imam kabir bari mom kay rek mo xam cheikh imam kon ñu koy ndokel bu baax babul fayda atijani ali sisse ñu koy ndokel bu baax Aline Cissé ñu ngi lay ndokkel bu baax dama tok man ak Maulana Cheikh Sayed ak Imam Kabir fe ci Serigne Kunda gannaaw bi conférence bi tassé Maulana Cheikh Imam Kabir nako Sayed Aline Cissé de xam xam bi bari na lol tay ñu wañu ko cheikh sayed nako jaru ko ñu naan eul bay toge bay deuxième jot ñu wara naan deuxième
Serigne Imam Kabir delu bamu wat kaddu gi nako sayet Aline Cissé xam xam bi bari na lol te ñuko wañi mu delu jaarat famu jaaroon nako jaruko ñu nan deuxième biñuy nan troisième Serigne Imam delu bamtu wat kaddu bi Maulana Cheikh Sahin nako jaruko maneko te nga wax ko waw maneko mun musuma ko ne waw Aliou dotu wax mun musuma ko ne waw rek Aline dotu wax hadar bi yeb nangul nañ Aline Cissé bari xam xam ku deg la ku xam la ku lewet la ku yaatu la kon ñu koy ndokkel bu baax ngeen ba ñak ci kaddu bi xamna ne comme dañ non ñaari mini rek ñu barkelé ko ci lool pour xamlé kan moy Maulana Cheikh Imam Cheikh Sayed bu no markabe nak Allahu wa samsun qattada wa nuruhu min jamil biladil muhassami dafa la joon Cheikh Imam nako waaw lo xam ci leer gi Cheikh Imam nako ba asraqatil ard bi nuri rabbiha mo nako mbolé mbolé fu suuf ci nek rek leer gi dina fa yegg waye cheikh imam maulana cheikh sayed yal na fi yag lol te wer leer gi biko cheikh imam wote man ñu wax tay fu mu yegg maulana cheikh sayed moko fa yeggale maulana cheikh sayed jax na tak ci kër gi Maulana Cheikh Sayed jarna tak ci keur Cheikh Imam mais événement yi passé rek doy do ñangat affaire ngobam suñu yegg yeneen yi doy na ñangat ñu xamne ki wax deug yalla jarna ci keur Cheikh Imam kon mbokk talib yi ñun ñep nañu mel noon nañu baye duko xel suñu kelife yi fexé dox ci ñom seen benno gi ñu jappale len ci keur gi kenn mënu ko yaq xana ku fi yaqo rek yalla bu fi ken yaqo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere jeuf cissé kon señ bara ndjay yow tamit nga ñu nga barkelu dañu bëgg ngeen barkelu rek waye nekul lu yaatu inshallah ndax kilifa legi tay ñu ñew bi xajut ci cinli waye barkelu rek kala be benen inshallah cheikh bara ndjay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وصلى الله وسلم على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن لأثارهم قد اقتفى مبولمي نيغي لين دي نيو yen wa weli ngara walo te ak yen wa weli ngara walo te buñ ko waxe gan ñi sax nuyu walé nañ leen ndax tay mom nun ñep wa weli ngara walo lañ ñi ngi sakku ci mbolo mi ñi bok jang ben fatiha ak salatul fatihi hadiyal ko maulana Cheikh Imam hadiyal ko Maulana Cheikh Saïd Maulana Cheikh Jamal ñaan yalla tebbu ñi ci seeni leer ba ñetti kaddu mba ñaar yi ñi jotlanté ak yeen suñ borom defal ñi ci tawfiq bu mu nekk ñeriñ ci ñun ñep Fatiha ak ben salatul Fatihi Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh comme niko cheikh moussa kamara waxe rek barkelu lay don rek barkelu nak
barkelu nak dañ len ci wutu rek ndax mbir la mo xamne insha Allah taala barke na ba pare kon buñu yalla na togn ci barkelo ay kaddu nañ ñaan ba kaddu yi ñi def bum yakal ñi doon barkelo nop seen barkelo té moy kaddu yi nek lu téggé ci njub ak lèr gi nga xamné dembu ba tay lool mo fi jip ñun nak dañu bëggoon ñaari kaddu yi wax lu mu neew neew ñi tek baram ci fi Cheikh Mamoud Cissé paré moy ñun ñepp yalla dimbal na ñi kenn ku nek ak buntu bo mëna jaaré ak loxo bo mëna jaaré man mi di wax ak yeen ma bok ci ñi yalla dogal ñi jaaré ci loxo Maulana Cheikh Saïd Ibn Omar Kébé babul fuyudat ar-rabbaniyya kenen jaaré fenen kenen jaaré fenen waye len rek lañuy jël ci kenn lañ ko jël jëlé muy Cheikh Imam mu joggé ci kenn di borom bi tabarak wa taala moy leeru yalla war ñe jural ñub kenn ku nek bu leeru yalla duggé ci yow pour nga manifester ho ko pour nga feñal ko moy nga jup jup nak moy nga fexé jubok sa borom jubok sa morom jaamu sa mor sa borom jamal sa morom jaamu sa borom jamal sa morom dembu biñu jotaayo fi yagon nañ diko fi jang besalat nañ ko ci suñu ñaari kilifa yi Mawlana Cheikh Saïd ak Mawlana Cheikh Jamal jotaay biñu toge waxtaan wi ñu defé fi ak ca tante ba ku bëgg jup ci ñun ku bëgg jubok sa borom ak sa morom ba bangé del ci wat dewe nak jamm nañu xol ci kemta lay kaddu yi rot ci ñom jëflanté bu rafet bi jaar ci ñom ben par ben ku nek ci ñun nga jëflanté ko ak sa morom li dal kaddu yi lu mu neew neew fofu lañ bëgg mu téggé ndax yunti Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo waxon ne borom xam xam yi ño don yoninte yi te mune yoninte yi don lo wuñ alal don lo wuñ ludul xam ak jafé xam ak jafé nak moy bi la mbir mi léré ba mu lèr lila lèr nonu nga def ko jihu jiko ci sa jëm ji jiko ci sa xol bi sa lamiñ ak sa kaddu say tank dox ci lolu su boba lolu soppeku jiko ci yow fo nek da ngay jëriñ même ñi xamul waxuma la ñi xam buñu dajé ci ñun ñëpp yalla dimbalé na ñi mbir mi lérna nañ ko bokk jëfëndiko yërmand yalla wacc ci sun kaw ñun ñëpp ñi nek mbolo mu sudehu ben té li la yalla soxla ci jaamam ñi buñu dajé té téné wanté ci xam xam bi nañ ci dimbalanté wayé nañ ko def ci horma dañ doon wax né munaqasha ci xam xam mutaraha ci walu masail lu bari njeriñ la lu jur tiyabo la waye dafa am fondement bu muy tege mu jur njeriñ moy as-sakinatu wal waqar xam xam bi yalla dogal ñu jele ci mawlaya cheikh said mu jele ko ci cheikh imam kenen jele ko ci kenen leer la go xamne lu way tuti tuti ay at bu cay waxtan danaka dotul man and ak sagom dotul man and ak sagom joju nak jikko ju rafet rek mo meuna lem kaddu ya fay bayiko ba du gañ ki xamul surtout bobu la gëna bayi xel bobu lañ wara gëna bayi xel kaddu xam xam bu leer bi nga am fexel ba bum doon ngannaay luy gañ ñi xamul na yunti al muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mi waxtaan ak sahaba yi dañ ko daan wax naan ko ra'ina ra'ina samantel ak ñun yow yoonte Allah Muhammad samantel ak ñun yow yoonte Allah Muhammad waye pour nga xamne fu mbax mosa ñew amna ñu yalla nattu ñi ñew di bëgg yaq mbax ga ra'ina bobu day tekki samantel ak ñun waye dafa am ci lahajat am ye woron am ño xamne ra'ina ci ñom mo yow suñ dof bi mu mujj buñu ñewé dañuy wax ak yoninte bi nan ko ra'ina ra'ina te djublu ci samontel ak ñun manam sa xam xam ni mu léré ak li nga xam ni mu koté bayyi ñi xel wax ñu luñ mëna attan waye lool ci ñom moy suñ dof bi suñ dof bi motax suñ borom xam loola
bu ñëwé wax ko ba paré wëlbeutiku wa déllu yalla né ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndurna ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndurna bu len waxati batab ra'ina ndax amna ñuko yaq ba paré kon jël len batab ndurna moy gestu ñu yow yonnit yalla muhammad fo tollu wat ci sa martaba ak sa xam xam lu mu leer lu mu xoot di ñi gestu mo waral mom mu wëlbeute gu diglé ko ne khatibin nas bi qadri uqulihim waxal ak nit ñi li seen xel mëna atane nit mom lu mu yag yag mom la yalla def mu nek khalifam ci kaw suuf nepp noko mëna def ba mu jëriño lang koy andil mba lang koy wax yow ya taxaw pour wutu yalla ci jaamam ni ya taxaw pour wutu yalla ci kaw suuf waye bis bu la yalla walé la nga xamné kérek ba muy sañ ci aduna lool la semalé malaika yi bañ nako ataj alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak la len yalla jaka wax qala inni a'lamu ma la ta'lamuna man qama lu ngeen xamul kon kula jaka xam la leer kula jaka xam la am jeriñ koko la jaka yew la yalla lebal nako bor bo xamne ci yew la koy fayé moy nalako xamalé ci anam bo xamne bu rafet la motax yunitu bi sallallahu alayhi wasallam sun borom ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan wotel jëm ci sa yoonu borom ci xam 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 waye bul yam ci xam xam waye na nga li nga xam nang ko xam le nu rafet soko xam le nu rafet ba pare ku ñew bëgg lay contre na ngay waxante ak mom na wax je gëna rafet lepp lu mu wax ak yow ba pare lang koy tontu na gëna rafet ñun ñepp ci tank bobu lañ wara jaar té loolu lañu suñu kilifa jangal dembu jotaay bi niñ togué ni ma sha Allah mbolo mi tak ñepp ne tek dal ben place ku laaj ñi nga xamne ñoo dëkke fi di wili nga rawalo xamnañ ne yëf yi tambalé wuton ni cheikh imam ba mu siggé ak lèr gi yalla def ci mom waxuma la tuddu wi waye dëkk bi sax pour mu man fi siggi wax lim wara wax té jamm rek xew kenn bu ndaxatalu ko démé wuton nonu té su fekkon ne ci xara ak xatit ak naqari daret ci lako démé du soti ndax bonon ñikoy wuy su duñ ko sax ñëmé té loolu la yalla wax yoonte yalla muhammad fa bima rahmatin min allah linta lahum walau kunta fadhlan ghaliz alqalb lan faddu min hawlika yalla yermande bu mu wacce ci yow té loolu non la yalla di def yalla su dugalé léram ci jaamam mbubam mi gëna reuy la koy jaka wal moy yermande kon sa yo jappé né léru yalla duguna ci yow té sa yermande am kenn ku muy xejji warat nga sétat sa bop mu woor la né place yu bari ci yow ba légui lëndamu shaytané nga fa loola nga wara fexé mu génn ci sa bop yalla né ko yermande yalla bu yalla def ci yow motax nga noy ci kanam ñi nga andat waye bo nekkon ku tang bop wala nga xat xol ñepp dinañ jog bayila fi nga tok nga dess yow kenn fi le cheikh imam jaar ak ñako yalla bolé ton fi le mawlaya cheikh saïd jaar ak ñako yalla bolé ton ku bëgg réussir ba am mbolo mu nga duggal ci yermane yalla bolé ko ngeermane yalla jaaral ci yoon wowo benen yoon bo fop joom nga li nga xam lu mbeuri beuri ma ng lay naw ci lolu waye jikko bi feek jiwulo li nga xam bon dafa melni gerte gu nga lak yobbu ko ci all ba ne nang ko fa sul jikko bu ñaaw non la mel ci xam xam yalla ñu ci yalla mussal wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shukran ya fatal oustaz baranjay dañ jeli serigne bi lolou motax bossal ci subscribe button bi ak notification bell nailul huda media representing the true color of tarikh Binaylillahi masilu munalu Sayyidina min sayyidin is atana Binaylillahi masilu munalu Sayyid kebe Wa man ata sayyidan sayyogda Minal irfani maydanan sajalu ridaun awsulun ya unasin ilal maula wafatun aw kamalu wa itlahun bimaknunati ilmin wa kasfin aw buluhin aw jamal